gannaaw lolu ñu ngi neyu al oustad cheikh mohammed kama ciow di jéggulu ci dag dag bobu gannaaw bu ñu ko neyu diko siaré ci al juma ji dañuy ñew ci laaj bu jakk bi modi téré bi ñu tax ñu tuddé taqdisul asqas lan mo tax ñu bindu ko waye tam tur wi tam lan lay tek xamna né lolu bëggon na nga ñew ci bala ñoy ñew ci yenen laaj inshallah taala lolu modi laaj bu jakk bi ñaarelu laaj bi batay al oustad cheikh mohammed kama ciow comme tay dañu ñew ci tombe yi nga xamne dañ ko jukki ci téré bobu mo melni téré bi dafa gëna jublu li nga xamne mom lañuy tuddé tariqat tijaniya andi ci ay widdi yu bare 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 ci tariqa bobu waye and ak itam mo melni ay qasd daf ca nek ñu bëggona xam jublu gi nga xamne téré bi djublu nako tariqat tijaniya djubli gi luko wundu ana lan mo nek ci li nga xamne modi tariqat tijaniya ba nga xamne lu bare bare weddi nako ci waye ay xasta itam amna ci lolu modi ñaarelu laaj bi ñu bëgg nga ñew ci insha Allah taala assalamu alaykum wa rahmatullah waaw al oustad cheikh mohammed kama ciow ñaari laaj yi ma laaj ben bu ci ne andil ma ci finde andil ma ci ay tontu waye bu ko def nak ujuok ay serer bu ko def ay ujuok 8 minutes 7 minutes ndax lolu serer yi ñom ño xamul telephone diko def waye def ko ujuok tuk lor 2 3 minutes ujuok bu ci nek waye laaj bu ci nek kit nga andil ma ci ay leral bo ca paré nga ñew ci benen laaj bi bu ñaari laaj yi jexé ñu ñew ci yenen laaj insha Allah taala waye tombe bu ci nek nak ma ci andil ak leral kon ñaari laaj la la dugalal ben bu ci ne andil ma ci ak leral da nga def ko audio yi ay tuklor waye bu ko def audio ay manam ay sire insha Allah taala a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa ala wa radiyallahu ta'ala an sadati sufiyati atibail qulub wa usati alafida assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñi ngi leen di nuyu di leen ziyara di leen balwaq di leen bal ci aljuma ju tedd ji ñu nek way itam di ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mu defal ñu tawfiq defal ñu jamm aduna ak lakhirah defal ñu xol yu sel ak jëf yu ñu nangu di amati mbekté ak contenté ci delu ci waat ngir waxtane diine waye itam ngir waxtane xam xam ngir défendre deug ngir sétal déru mag ñi nga xamné ay nit tilimé nañ ci all ba bëgg ko ñew takal leen ko ñu xexé ba ñoom ñu sét ca wécc tabarakallah té lool lepp baña téggé ci xulo ak wérenté wayé mu téggé ci xam xam ak wax ju dal téré bi nga xamné nak Seigne Babacar mom ngay laaj ngir ñu indi ci ay leral ci lan mo tax ñu bind ko lolu d'abord nit ñi war nañu xam bind lan moko wara waral manam bind ci bopam bu ko nit di def lan moko wara waral bind liko wara waral bo démé ci bénn téré bu ñuy wax nihlatul mu'rib fi rihlatil maghrib nga xamne sidi mohammed fall wul da abdallah al alawi mom moko talif ab makhthut la daf cey wax ne jilene ci ay borom xam xam ci yeneene tere yum toxale ñu ne talif liko wara waral juroom ñaari mbir la wara doon nit ku am xel du talif ludul ci juroom ñaari nga talif te ngir ben ci ba ca jekk moy lenn lo xamne ken jitu wula ca nga genné ko imma shay'un lam yusbaq ilayhi yaqtari'uhu lol moy ben lol amul ci téré bi ñuy bëgg wax ni aw naqisun yukammiluhu lu manké won mu matal ko lol itam amul ci téré bi amul lo xam da manké won ci limi def mom mu ñëw diko mortali ndax mom limu ñew diko def yépp moy day root ci li fi amone di soti wat aw mustaghlaqun yubayyinuhu manam wala lu tuju
متيجيكو لو تي امول سي تيري بي او طويل يختصره دون اخلال بمعاني لو بري لول مو تنكوكو تنكوكو داخ تيري بي ماتنا جوني باج ولا جيغنا جوني باج بوب او متفرق يجمعه لو تثارون مو داجالكو لول ناك سو فكان لي تثارون اي واخ يو نياو لا مو داجالكو لولو كون خينا لول موي جوبلو واي بي او مختلط يرتبه لو جخاسو وون مو ترتيب كو او خطا يصلح ولا لو خال نيوم تلا وون مو نيو غير دافر كو نك سو فكان نيت دا فاي تالف لو ген ييغ واخ لول لي مي تكت موي اب دوف موي واخ ولا موي بنت نيت نيكوفا nit buy talif dafa wara am lu wara lu xew lo xamne motax legui nak kon talif bi lan moko wara waral nit ko xamne dafa nek ci ben marhala ben etape ci walu njangam etape momu moko obligé du tiagne mom mo tok bam neex ko di bind etape bi mo obligé bo ca tolle faw da ngay bind geustu ci xam xam bo bindé geustu ci xam xam nak geustu bobu dafa wara nek lu yes lo xamné kenn musu ci bind ci tem manam lola nga xamné yang koy geustu bu fekké né la nga bëgg bind wala la nga bind geustu nañ ko ba nopi ak niñ ko bindé yépp geustu nañ ko lola dañ koy dakk kenn duko nangu ci njangum daara yu kawé la bëgg wax légi nak faaw nga xol lu yes lan nga mëna def lo xamné mëna indi mëna la apporter dara lo xamné mëna neex nit ñi lo xamné mëna am jariñ ci société bi ngay li ngay bind légi nak comme mom daf ko doon bindé ci dekk bu jox wala réew mu ñu wax al mamlakatul arabiyyah as-saoudiyya té ñom seen doxalin moy nono ak tasawuf ak di dal ci kawam ak diko sosal ak diko ngagne lolou moy sen lolou lañ leen xamé comme lolou lañ leen xamé nak ah kon est ce que man bind fofu geunut ci man manam bind ci lolou xeyna lola su amé ay erreur sax duñ ci sévère trop ndax man ci sen camp la nek lolou la japp né mom moy li pousser nit ki mu bind ko and ak ci bir wax liko pousser pour mu bind ko wax na ci ñaari wax yu bokul واخنا سي تي تقديس الاشخاص كي ميم تيري بي سي بوبو ني ليكو تاخا جوك مانام ليكو بوسي موي دافا خلات تصوف اك ليم دوندون اك نيوم ليم خامون سي سينغال اك يوني ميل ليغي مو جيس ني دال سي بو امي بو ديمي با جانغ با اغ تي فوم ورا بيندي سي لاي بيند واي بو نيوي سي محطات في حياه يتيم بنين تيري بوم تاليف دافا واخني دا بيندون سي لينين légi nak kon ñaari wax yu bokku lay nonu liñ mëna japp ci mbir mi deug moy ab société bo xamné dafa bañ tasawuf daf koy xex doxalinam moy ngagne tasawuf légi fi kon fi la baxé pour mu bind ci tasawuf mo xam dama leena bañon wala bëggon na len lu ci mënti am faaw mu bind ci ñoom ndax loolu moma gëna arranger fi ma tok ni xeyna suma deme ba dekk ba ma jéggalu len wala ma bañ leena faalé wala ma seug ko melni man sama yoon neeku ci fekk man lama bëggoon amna ko fofa famako bëgge won té lama bëggoon lama yaakaarone moma wara amal ci walu njariñ amna fa ndax gëwuma ne su bindoon ci leneen manam masala su bindoon ci fiqh ci rew di tassaro ni mën ta nek gëwuma ne itam su bindoon ci leneen ci hadith manam mu am lum geussu ci sahihul bukhari bind ko tez yaakaruma ne dina meuna tasaro ndax téré bim bind ci tawhid téré bim bind ci aqida téré bim te muy doctora manam mo geuna kawé amna ño xana xamuñu turu téré bi xamuñu ko suma waxé baatu turu téré bi ci lañ koy door deg man na am jinayatu ta'wilil fasid lolu thèse doctorale mo gëna kawé niveau ba gëna kawé
téré ba gëna touti gëna nexa lire mais kenn bo moytuul kenn amuko fi kon lan mo may tour wi lan mo may téré bi lolu lepp ko may moy lam yaakaaron modle suba ko defé dana am affaire bi dana am succès dana am effet té dina ci jëriñu itam ci walu aduna dina ci jëriñu ci walu aduna té dana porter itam ndax man ci tasawuf la juggé ngagne tasawuf su boba lol dana wouté ak nar bu taxaw feulé di bind nan tasawuf na ngam té xamul sax fu ni ci tasawuf yi nek man nak dama dund ak ñom wax ca té da fay bëri lu muy wax né nangam ji wërna and ak mako gis mako fekke lolou day jox affaire bi xima bu reey te xima bobu affaire bi am nak du niti tasawuf ñoo tepp jox ko ko de di ciow téré bi ba téré bi am beus dedet arabie saoudite ñoom ñoo jël engagement wu financer téré borom doole ya fofa financer téré bi ak yobbu ko fune ci aduna bi fo xane mom mënu faté sax tankam légi def ko ci bibliothèque yépp tassaré ko ci aduna bi yépp mais mom bindikat bi mënul tassaré lolu bindikat bi mënul taxaw lolu bindikat bi mënul def lolu manam beuf bi nga xamné téré bi amna ko ak tassaro gim tassaro ci aduna bi mom deful lolu mënu ko def amul moyen yi sax ci jamono boba lan mo mayé lolu tassaro fep moy lolou ab arme la bo xamne mom moko defar waye jox ko noni tasawuf yi jebal len ko ngir ñom ñu am fuñ ko taxaw bimu len ko jebalé ñu jël arme bobu nak def ko seen arme tasare ko fune téré bi amul fum amul waye lolou lepp nak ci biir xex tasawuf la amé waye li lepp nak su fekkone dafa am ci xex bo xamne xexu deug la masalan ki xex armo bi mu defar ni armo bi ay deug rek ka ca nek su boba dina bax su fekkone bañul ñiwi waxal xebu len joxna len haqq joxna len horma joxna len ay teggin ba nopi nak da ci critiquer seeni mbir lol timit dana bax dana xawa jégué bax waye li am du lolou li am moy arme bi ñu defar tuddé ko taqdisul ashkhaf fil fikr soufi jébal ko arabie saoudite arme bi du arme bu baax ndax li ci né moy ñimi tonto ak di jéma dajé seen mbir dajé wu ko ci dëgg ci ay sos la ko don dajé manam ci bañ leen ba paré déparé bañ en doora tambalé geustu té lol amul ci geustu yow sa yoon nekul ci li ngay geustu baahit bi da fay nek ko xamné muhayid lay doon manam ko xamné farul ci benn kurel ci li muy kini ci bir baxti mom du ci feñ lol dañ koy kéré ñi jaar sa bass xamnañ li may wax bo doon bass ci nit nga bëgg woné né da ko faral ci bir baxti bi bass bobu kenn waru ko jël man def na thèse bind ci soufiane buñu wax ibnul farid mais lañ ma doon reprocher bok na ci yow da nga fété ci kaw ibnul farid dafa feñ ci mbind wi waaw lolou ay reprocher la ñu ma def yow sa gestu bi ku ko lire dana xamné yow soufiane nga dana xamné yow ibnul farid manam dang ko fan wala dang ko fonk manam lerul da dal da nga tek ibnul farid nit ñi di ci wax nga bëgg wax waxu dëgg bi mais li ci leer moy te xaw ci feñ moy yow da nga xawa match ci ibnul farid lélé nga gis ku dal sax nga indi dalam gogum mu ko dal ba nopi daat ci tontu bu sew ngir délo ko wajoj té loolu amul ci bass yow da nga wara nek ku neutre ci bass bi loolu nak amul ci taqdisul ashkhas fim koy xamé moy ci tour wi ngay laaj seigne babakar moy taqdisul ashkhas su fekkone respecté nga nit ñi da nga leen jox haq yi ñu leen jox ay nit ñu bax lañ nga leen taqdis ay nit ñu bax ay borom xam xam lañ nga ne taqdisul ulama f
في الفكر الصوفي تقديس الشيوخ في الفكر الصوفي تقديس النانغام في الفكر الصوفي واي بوركو تقديس اشخاص اي نيتي كيسه مانام نيت ني نيغي ماغال اي نيت ньо خان دون دارا نيتي كيسه لا نيو كون تقديس اي اشخاص تقديس موي سيلال ولا بوك ييكتي تقديس صاح دارا نيو سي تقديس كين دارا نيو سي تعظيم كو دارا نيو سي deng waye da fay yenn baat bobu lum atunul moy ngare buma waxe taqdis moy yekeuti ba daraje jo xamne agufa lolou baat bi munul firi lolou baat bi mom magal lay firi rek ak selal ak nangam yoy yep des nako def nit des nako def barab al aradil muqaddasa baytul muqaddas al baytul muqaddas deng yoy bari na manam selal dara lolou problem waye baat bi nim ko yene lum eutul moy li nga ne buma ne taqdis lima ci djublu moy manam acc tako fumu yegul acc nako fumu yegul baat taqdis du tekki lolu waye may nañ lako nga man ko utiliser amul ben problème wa gannaaw bañ lako maye nak ñi duñ ay ashkhas yow xam nga lolu ay serigne lañu yow boy wax ci wolof bo ñewon ci dekk bi di wax serigne ci do len wax ay nit simple do len wax ay nit kesse fuñ la fekk nga seigne diou seigne touba Alhaji Malik Cheikh Omar manam yep ay seri ay kilifa lañu ay buñdul kilifa ci wilaya bo gëm loolu itam ay borom xam xam lañ al imam Junayd borom xam xam la du shakhs deng seri yusaqati ñooñu te Ibn Taymiyyah daf leena fonk bu leen wax daf ne ash-shuyukhul mustaqimun seri ñi jaar yoon diw tuddu seen tur muy wax abdou qadir jilani daf koy magal mom ibn taymiyyah ba pare def ne quddisa sirruhu qaddasa allah sirruhu kon du shakhs muayyan du shakhs bo xamne mujarrad an ay shay manam ab ben way taqdis yenn gaay ño xamne duñ dara teki wu dara lolou moy mbagnel bu nek sa bir wala bu ngay kere mbagnel ngir wonene dama ko bagn ngir am lo xamne mom ngay jot waye lu ci man ti am tour wi moy selal yekati ay niti kesse nan la amé ci khalaati tasawuf fikr soufi yekati ay niti kesse yekati ay niti kesse nak amul ci tasawuf kuñu magal da fek koku yalla da ko magal legui da nga wara wax ci magal gi ndax eppunam eppul kay lañuy xol ndax eppunam epp kesse waye itam duñ ay ashkhas duñ ay niti kesse té mom ñi mi wax niti kesse bo xolé ci biir téré bi ñi niti kesse moy wali yi niti kesse yi moy junayd moy ma'ruful karahi sari saqati moy ibrahim ibn adham moy al dab abd aziz dabbar moy cheikh ahmed tidiane moy mam bayness moy cheikh omar moy alaji ni ñoy niti kesse xam nga lolu dafa lolu lu ko gëna graw amul legi tour wi lolu lay tekki te ngir dal ci kaw tasawuf ak xass ko ak ngagn ko motax te lolu mi ngi tambalé ci titre téré bi ci bopom fofu la saga wi tambalé di dem nak ba ci bir lolu moy tontu ci laaj bu ñëk bi legi def ko ci bibliothèque yépp tasare ko ci aduna bi yep mais mom bindikat bi munul tasare lolu bindikat bi munul taxaw lolu bindikat bi munul def lolu manam beug bi nga xamne téré bi amna ko ak tasaro gim tasaro ci aduna bi mom deful lolu munuko def amul moyen yi sax ci jamono boba lan mo maye lolu tasaro fep moy lolu ab arme la bo xamne mom moko defar moko defar waye jox ko noni tasawuf yebbal len ko ngir ñom ñu am fuñ ko taxaw bimu len ko jebbalé ñu jël arme bobu nak def ko seen arme tasare ko fune téré bi amul fum amul waye lolu lepp nak ci biir xex tasawuf la amé waye li lepp nak su fekkone dafa am ci xex bo xamné xexu deug la masalan ki xex armo bi mu defar ni armo bi ay deug rek ka ca nek su boba dina bax
su fekkone bañul ñimi waxal e xébulen joxna len haqq joxna len horma joxna len ay téggin ba nopi nak daati critiquer seeni mbir lol timit dana bax dana xawa jégué bax waye li am du lolu li am moy armu bi ñu défar tuddé ko taqdisul ashkhas fil fikr soufi jébal ko arabie saoudite armu bi du armu bu bax ndax li ci ne moy ñimi tonto ak di jema dajje seen bir dajje wu ko ci deug ci ay sos la ko don dajje manam ci bagn len ba pare déparé bagn en doora tambalé geustu té lol amul ci geustu yow sa yoon nekkul ci li ngay geustu baahit bi da fay nek ko xamné muhayid lay don manam ko xamné farul ci benn kurel ci li muy kini ci bir bax ci mom du ci feñ lol dañ koy téré ni jaar sa bass xamnañ li may wax bo don bass ci nit nga bëgg woné né dang ko faral ci biir bass bi bass bobu kenn wuro ko jël man def na thèse bind ci soufianke buñu wax ibnul farid mais lañ ma don reprocher bok na ci yow da nga fété ci kawu ibnul farid dafa feñ ci mbind bi waaw lool ay reprocher lañu ma def yow sa geustu bi ku ko lire dana xamne yow soufiane ke nga dana xamne yow ibnu farid manam dang ko fan wala dang ko fonko manam lerul da dal da nga tek ibnu farid nit ñi di ci wax nga bëgg wax waxu deug bi mais li ci lerr moy te xaw ci feñ moy yow da nga xawa match ci ibnu farid lele nga gis ku koy ku dal sax nga indi dalam gogum ko dal ba nopi dat ci tontu bu sew ngir delo ko wajoj te lolu amul ci bass yow da nga wara nek ku neutre ci bass bi lolou nak amul ci taqdisul ashkhas fim koy xamé moy ci tour wi ngay laaj seigne babakar moy taqdisul ashkhas su fekkone respecté nga nit ñi da nga leen jox haq yiñ leen jox ay nit ñu bax la nga ne taqdis ay nit ñu bax ay borom xam xam nga ne taqdisul ulama fi fikr soufi taqdisu shuyukh fi fikr soufi taqdisul nangam fi fikr soufi waye pourquoi taqdis ashkhaf ay niti kesse manam nit ñi ñi ngi magal ay nit ñoo xam duñ dara niti kesse lañu légui nak bu ñëwé ci ñaarelu laaj bi moy téré bi ci biiram bo duggé ci juroom ñenti téméré page 985 page yi bo ci duggé tariixa bi ci gëna fess bi nga xam da melni téré bi mom la jeuw diko ngagne mom rek lolou moy tariikha tidiane kilifa gim geuna dal ci kawam itam moy cheikh ahmed tidiane radiyallahu anhu ak ay talibem yi nak day masale des fois mu setti ñennet ñim geuna setti itam maulana haji ibrahim yes ci la bok cheikhuna umar al fouti ci la bok ñoñu ñoy ñim gëna sété ci biir tidiane gi donté lélé day masalé tidiane yépp bolé len ak seen serigne cheikh tidiane daati tafaré ay saga ki ngañ lool nak waxumako rek pour kuy ëppal naan ay saga ki ngañ ñi fekk dara nekk fa waye lool dina lér ci biir waxtaan légui nak lan motax loolu am maam lan motax mu jublu tariikha tidiane lan motax mu djublu cheikhou tidiane ci ngagne yi lan motax defuko ci yenen serigne liñuy leral ci tambali gi moy lepp lu bok ci tasawuf boko xasse ba ngagne nga ñepp lol mo ci duggal tariixa yépp du tiageene dafa tuddu tariqatul muridiyya ci bir téré bi ne len nangam ak nangam du tiageene itam dafa tuddu cheikh ahmadou bamba radiyallahu ta'ala anhu ci kiwam wala ben talibem diko wax lu ñaaw wala yu ni mel wala mu koy weddi waye mbir mi itam kenn duko set fofu dañuy set lan la cheikh ahmadou bamba gem mom mu ñew dajji lol ne ku ko gem yéfer nga wala ku ko gem ab waxkatu lu deug nga wala suñ xolé lol nak fofu lañuy duggal serigne sepp wa yi nek senegal ak yi nek ci biti tax tasawuf gi mom genn tasawuf la bu wéré ñepp ko bok
waye nak lolu moy so doon duggal nit ñi ci yimuy dajji te tasawuf gëm ko ci ngay duggal serigne cepp waye nak da am serigne so xamne mom ñi def leena djublu tariixa bimu gëna djublu moy tidiane kilifa gi mu gëna djublu moy cheikh tidiane lolu moy li am legi nak lolu lan moko waral am lan mo waral djublu way bobu ci ci tariixa tidiane toujours diko wax ma nga xamne cheikh tidiane ci bopom awtouram epp na téméré yoon nuñ ko tuddu ci bir téré bi ak yu ni mel lan moko waral donte bo tuddé cheikh ahmed tidiane tuddu nga ñeneen ñepp wa mais djublu way bi dafa am lu ko wara waral ngir ne ñoom ci doxali lu arab saoudite dañu djublu ñoom itam tariixa tidiane ndax la jitu téré bi di am amna benen téré buñu bindoon bo xamne kako bind itam arab saoudite la dekk waye itam borom téré bi tax ashabé sukkandiku ci téré bobu may bëgg wax té moy at-tijaniyatu ala dawil kitab wa sunnah wa lolu téré bi ali ibn mohammed dakhil allah mom moko talif ci ngagne tariikh tidiane tuddé ko ab critique amna ñeneen ñu bindoon ci goga wal ci walu xex tariikh tidiane bari ne gëstu yu bari yo xam def nañ ko ci ci walu ngagne tariikh tidiane tariikh yi nak bo ci ngagne rek ci deg deg bi gëna wër moy bo ci ngagne rek ngagne nga yépp manam ko gis mu ngagne tariikh tidiane ngagne ne yenen tariikh yi ndax yenen tariikh yi ak tariikh tidiane ay mabadi yi nga xamne moy fondement yi ñom ñoo ca bok taxawando ndax mabadi yépp mabadi sufiya la deng waye nak da ngay xol tariikha bu xamne tasaro na ci aduna ñepp xam nañ ko ci gis ci waqe ak ci mbind ci téré nga jema dajji ki bobu nga jema dajji tariikha bobu boko dajje dajje nga ko mom dajji wala nga yeneen yi li mo djublu way bi tariikha tidiane da fay nek tariikha bo xamne aduna bi xam nako muy ben xam nako ci ñaari côté xam nako ci waqe manam fo dem islam xam nako itam ci mbind ci edeb xam nako itam ci ay borom xam xam yu tasaro ci aduna bi fo dem rek am nañ fa ay borom xam xam yu dekk bor bobu yo xamne ay tidiane lañu mo xam fu meuna doon ci aduna bi mu tasaro ci tasaro bu gaaw te beuri te itam manam ñu woné kanam gu djub gu sel ci nit ñi xamé len lolu légui nak lolu bo fexé ba lendeumal kanam gog nga xamné lér na nga fexé ba xëlem ko nga fexé ba ay waxam nga mën ci indi ay critique yu dul jeex nga fexé ba tariixa bobu nga daanel ko nga fexé ba lolu jëratul ngay xex yenen tariixa ndax waxna la né bo xexé ben xex nga yépp waye bo xexé bu gëna tasaro bo xexé bu gëna fis bo xexé bu aduna bi xam bo xexé bu gëna yagg bo xexé day melne yoyu daf lay doy wolif ngay xex sax leneen wolif ngay xex yeneen amna tariixa yu gëna yagg té si wuñu yo xam ñoo jitt tariixa tidiane amna tariixa yu xam ci téré rek la am manam dañ nan diiw amona tariixa sangam amna tariixa yu ñew gannaaw gi itam siiw lool mais su boba lele moy gëna jitu moy gëna yagg tax ñu ne nañ mabal bu jëk ba wala ba jitu su ko défé manam mabal na yépp li moy djublu way bi tariikh tidiane nak la ca nek ci ay téré yo xam day jàngalé tariikha bék diko xamlé di wax ay mbirëm ak i boromi xam xam yu ca bok loola dafa bari lool cheikh tidiane mi nga xamné mom lañuy jema gakkal am mbirëm itam borom xam xam yi dañoo wax ci mom wax yu rafet xeyna wax yoy yep duma ko meuna indi waye dal ñi ko xam ñi nga xam dañoo dund ak mom xam ko wala ñu jégué ko ci jamono ñom wax nañ ci mom wax yu tektale ne ci borom xam xam yi gëna mag ci jamonoom ci la bok
لولو بوكنا جي تيري بنيو الإشراف على بعض من بفاس من مشاهير الأشراف كيغا خامي محمد طالب مو نيتي ني بايام سيدي حمدون بن الحاج دانا تاغ شنا احمد تجاني تي سيدي حمدون موم بوكول سي طالب الشيخ يي سي جامونو جوجو موي تاغ شيخ دنگ دان واخ سي موم لو بري سي والو خام خام سيدي حمدون صاح نيت مسنكو جيتي ني نكو ياو كي لا جيتي ني جانغول يا كو راو تي ياو nga bok ci borom xoxoy ngay nangou mu jiti la mune dama ko gis mu tog ak cheikh ahmed tidiane te kep ko tog cheikh ahmed tidiane ak faaw nga don borom xam xam yeena ko xamul ci borom xam xam mi waye nangam lolou ñi koy def ñoon duñ ay tidiane ku ñi wax jaafar bin idris al kattani ci tere bu ñu ashurbul muhtadar الشرب المحتضر والسر المنتظر من معين بعض اهل القرن الثالث عشر موم تيويت واخنا سي شيخ وحي رافت استوريان بني واخ احمد بن خالد الناصري السلاوي تي تيري بني واخ الاستقصاء لاخبار المغرب الاقصى مومتام واخنا سي شيخ احمد تجاني وحي رافت فقيه بني واخ الشيخ حسن بن محمد بن قاسم الفاسي تي تيري بني واخ طبقات الشاذليه الكبرى denga lolou waxna ci cheikh ahmed tidiane wax yu rafet yu kawé historien buñu wax mohammedul mukhtar soussi ci téré buñu wax min afwahir rijal momitam manam waxna ci cheikh ahmed tidiane wax yu yéme té rafet kuñuy wax bayram tunisi ci téré buñu wax safwatu l'i'tibar bi mustawda' al-amsar momitam waxna ci cheikh ahmed tidiane wax yu rafet hilyatul bishar fi al-qarn al-thalith ashar nga xamne abdur razzaq al baytar mom moko talif waxna ci cheikh ahmed tidiane wax yi rafet borom xam xam bu dekk mauritani ñukay wax mohammed salim bin alama waxna cheikh ahmed tidiane ay beuyit yu rafet anna ukazibu tawda ilmin shamikhan zaharat karamatuhu bahiyya shani shaykhun imamun kamilun mutafanninun hawin ulum al fath wal irfani ak yeneeni beuyit yu mu ca tek ci tag cheikh ahmed tidiane te kuñuy wax nafi' bin habib bin zaid itam ci mauritani dana wax cheikh ahmed tidiane ma fi tidiane min aibin yu'abu bihi illa alwilayata wal irfana wash sharafa kam 'alimin 'asara tidiane dana lahu wa kam waliyin bihi fi 'asrihi i'tarafa ak yeneeni beuyit yu mu ca tek mohammed abdurrahman bin abubakar bin fata mo bind téré bu ñu rafa Allahu ma an tariq al qawm momitam waxna cheikh ahmed tidiane wax yu rafet al awliya jami'an kulluhum malikun lil kulli tajun wal tijani tijanu bahrun min al ilmi wal irfani zahiruhu ilmun wa batinuhu durrun wa marjan ahmed dam bu hasni waxna cheikh ahmed tidiane wax yu rafet ci qasida bu def ci mom ba waxne man kana fi madhhab al tijani mumtaliyan fa innani li kamal al shaykh mu'taqidu إن ياتي منتسب ينمي إليه بما يخالف الشرع عق الوالد الولد بودي مي تي تير بو شجرة النور الزكية دنج تي فك يتم ترجمة شيخ أحمد تيجان بو رافت يواقيت الثمين في أعيان مذهب عالي المدينة مومي تم دنج فك ترجمة شيخ أحمد تيجان بو رافت لول نكا نونو بودي مي تي تير بو سلوة الأنفاس ومحادثة الأكياس في من أقبر من العلماء والصلحاء بمدينة فاس لول يتم دنج فك tarjama cheikh ahmed tidiane tarjama ju rafet legui nak tarjama yu rafet yi nak ak wax yu rafet yi ak ki yekati ab tariqam ñi ko def ñi bokkuñ ci tariqa bi ñi ma tuddu ñi amul ku ci nek tidiane te amna ño xamne mok ñom ño jamanon te amna ño xamne sori wuñ ko ay jamana legui nak ku mel nonu ak tariqam keneen yow diko ngagne fama yuradu manam lan lañ soxla ci jant bu leer nañ ni keneen taxaw naan gisuma jant bi wa hal huddat bi nath al wa'li shum wa hal saddat sura al 'ir al kilab jërëjëf al ustad cheikh mohammed kama ciow ñu ngi lay sant ci tontu yi nga xamne tontu nga ko ci ñaari laaj yoy ak delu way yu am solo yoy ngay damay ñew ci 3e point bi nga xamne noté won nako modi ne legi nak buñu duggé ci biir téré bi muy wax ci ki nga xamne moy njitu tariqatu tijaniyya mudi serigne cheikh ahmed tijani
naka la xamlé borom tariqa bi manam serigne cheikh ahmad tidiane lum wax ci mom ci biir téré bi nga xamné moy taqdisul afras mom borom téré bi ñaaral be itam gannaaw bi mu waxé ci ki nga xamné modi borom tariqa bi lan la wax ci lenn ci ponkal yi nga xamné ñu ngi ci biir tariqa bi masalan ku démé ni cheikh omar fouti yu tal mi nga xamné ci biir sénégal gi le juddo ak ki nga xamné modi cheikh al islam cheikh baye niess wara nek ci mom seut naka la len xamlé gannaaw bu mu xamlé cheikh ahmad tidiane lum wax ci mom ci biir taqdisul asqas lan la wax ci cheikh omar fouti tal ak ki nga xamné dom la wala manam seut la ci mom muy cheikh al islam cheikh baye niess beggon na nga ñewon ma ci manam 3e point bi deug deug leralal mako lum wax ci cheikh ahmad tidiane ak cheikh omar fouti tal ak ki nga xamné muy cheikh al islam cheikh baye niess ñentelu point bi nak damay ñew ci laaj bi mu di lan mo dox ci digënté tariixa bi moy tariqatu tijaniya ak li ñuy tuddé wahdatul wujud mo melni dal baat bubu dal melni ni téré bi tuddu nako lu bari di tuddu itam li nga xamné modi tariqatu tijaniya ma bëggono xam lu dox digënté manam lan moy seen relation digënté tariqatu tijaniya ak li ñuy tuddé wahdatul wujud da tax man baat bubu bëggon na nga wax mom moy lan lan lay tekki wahdatul wujud li modi ñentelu laaj bi ma bëgg nga ñew ci ñaari laaj yi ñettel bi ak ñentel bi andil ñu ci ay leral waye indi ci ay delu waye tam lepp rek teggu ci xam xam insha Allah taala assalamu alaykum wa rahmatullah jërëjëf señ Babacar loolu nak dama koy doré ben ndax dama juñjoon rek ci ñi sédé ci cheikh wax ci mom té bokkuñ ci tariqam waye faaw ma taxaw fi nak ben taxaway ci ben téré dafa am kuñuy wax al-cheikh mohammed bin ja'far al-kattani mom bokul ci tariqa cheikh ahmed tidiane waye nak dafa bind térém tudé téré bi sulwatul anfas ومحادثة الأكياس في من أقبل من العلماء والصلحاء بمدينة فاس تيري بلمي وقتاني موي بروم خم خم اك نيت ني باخ نيغا خامني دنتي نن لين تي فاس واو بروم تيري بوبو نان موي كان موم محمد ابن جعفر الكتاني موي كان لولا ييتام بوكو بوجي خم داغي ديم تي تيري بو نيو فهرس الفهارس بو عبد الحي الكتاني دافا واخ سي فهرس الفهارس نه موم كتاني مي محمد بن جعفر الكتاني مي وهو رحمه الله ممن خاض في السنه وعلومها خوضا واسعا ابن جعفر الكتاني مي موي كيغا خامن دافا خوس سي سنه يونتي بي مانام تيري سنه اي اك خام خامي سنه اي خوس غو ياتو لول واطلع اطلاعا عريضا على كتبها وعويصاتها مانا محمد بن جعفر الكتاني مين دافا يير لو ياتو لول تي تيري سنه اك جافي جافي يا تا نيك بحيث صار له في الفن ملكه واشراف لم يشاركه فيهما احد من اقرانه بفاس والمغرب مانا باغا خامني تي ديغنتي فاس اك ماروك amul kuko raw ci fanni xam xami hadith wa tammalahu sama'un wa isma'un wa isma'u ghalib al kutub al sitta li epp ci kutub al sitta bukhari ak muslim ak yoyu di dem bamuy jurom ben yi ñi xam yoyu daf ko jang jangale ko wa qarrara 'alayha wa amla wa qayyada wa dabat dafa leral ci kutubu sitte yi dat cey jangale nit jele ko ci mom dat cey am ay setantal yu mu ci def andak lol lepp nak wa urifa bi mulazamati sunnati mom muhammad ibn ja'far al-kattani ñing ko xame ci takkok sunnas yonenti bi alayhi salatu wassalam fi hadihi wa nutqihi wa fi'lihi ci waxam ak jefam ak xalam yep ak diglem وشدة التثبت والتحري في علمه وعمله
dañ ko xamé mom Muhammad ibn Ja'far al-Kattani ci ak taral ci buy wax ci dara daf koy gëstu ba xam ko mo xam wax la wala jëf jëf sax bu koy def da koy xol bam leer wastuhira amruhu fi masharik al-ard wa magharibiha bidhalika neena ay mbiram siiw nak ci aduna bi penko ak sowu ci lolu ci xam sunna jang ko jangale ko ak jafé jafé ya nek yeb ak diko jikko wo ci leppam siiw ci aduna bi ci lolu waftakhara a'lamun bil akhdh anhu wal intima'i ilayhi ay boromi xam xam nak di titero ne man diwo ma jangal Muhammad ibn Ja'far al-Kattani moma jangal amna ay borom xam yo xam dañ ko don titero ñom lolu mi ngi ci fahrasul faharis jukki bu ñeek bi page 517 legi nak Muhammad ibn Ja'far al-Kattani ni ñu wax nak ak li ñu wax ci mom ci sunna est ce que wax nañ ko ci borom taqdisu askhas est ce que japp ngeen ne borom taqdisu askhas mom agna fofu mom ñun ñep dañ nan dedet mom jangalul sax ku xawata ne waxuma ak de jang nak bay tollu fofu ci walu sunna waxuma ak diko jefe nak legi Muhammad ibn Ja'far al-Kattani mi nga xamne borom fahrasu faharis sede na ci mom wax yi mom mo sede li may bëgg wax ci Cheikh Tidiane Muhammad ibn Ja'far al-Kattani mi ñu waxon legi te bokul ci tariqa bi te borom xam xam ne Abdul Hayy al-Kattani nga xamne muhaddis la ponkal la dund ak mom xam ko moko sede ci mom legi ci terem bu ñu wax fahrasu faharis legi nak Muhammad ibn Ja'far al-Kattani mom ak xam xamam bu reey ba ak diine jam am ak sunna sa ak ki ba yep ak dekk Maroc ak jégué gim jégué jamono Cheikh Ahmed Tidiane ak ñaka bok ciari xam lool lepp boole ko ak wax ji mu wax te mu reey lool ci mom ñetti page ñetti xet mom moy sédé yim sédé ci Cheikh Ahmed Tidiane ci téré bi ñu sulutul anfas bo démé ci téré bobu ci jukki bu ñëkk bi page 193 194 195 196 ci la jexé bokku na ci lam wax mune wa minhum bokku na ci ñiñ sul fas ci ay borom xam xam ak nit ñu bax ak ay wali yu yalla ash-shaykhul wasil wal qudwatul kamil at-tawdu ash-shamikh wal aarifur rasikh jabalus sunnati wad-din wa 'alamul muttaqin wal muhtadin العلامة الدراكة المشارك الفهامة الجامع بين الشريعة والحقيقة الفائض النور والبركات على الخليقة الواضح الآيات والأسرار ومعدن الجود والافتخار البحر الزاخر الطامي المتصرف بخصوصية بين الخاص والعام نادرة الزمان القطب الجامع والغوث النافع أبو العباس مولانا أحمد ابن الولي الكبير والعالم النحرير أبي عبد الله محمد ابن المختار ابن أحمد ابن محمد ابن سالم الشريف الحسني الكاملي التجاني يرفع نسبه إلى الإمام محمد ابن محمد النفس الزكية ابن عبد الله الكامل lol mom munumako fini wat baat yi bokoy deg rek da ngay contane xamna ñi ngi wax wali yu mak ñi ngi wax ponkal ñi ngi wax ku sunnawu ñi ngi wax borom xam xam ñi ngi wax ku yegg ci yalla ñi ngi wax ku boole sharia ak haqiqa ñi ngi wax ko xamne borom barke la ñi ngi wax ko xamne geej ci xam xam ñi ngi wax ko xamne jamono bari wul ay nit ñu melna mom ñi ngi wax ko xamne yamul fofu de dafa continue كان رحمه الله من العلماء العاملين من الشيخ من بوك سي بروم خام خام يجي في سن خام خام والائمه المهتدين مجتهدين اك نجيت ييغا خامني دانيو اغ سي درجه الاجتهاد ممن جمع شرف الجرثومه والدين وشرف العلم والعمل واليقين والاحوال الربانيه والمقامات العليه المنيفه نونو دي كونتيني جليل القدر شهير الذكر ذا صيت بعيد وحال مفيد كنتني دي دم
وكلمة نافذة في الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر من جدتي 1150 نانغم دانغم كونتين لمي وخ خولال محمد ابن جعفر لما لا وخون تفم يغ كي والو خم خم اك لي مو سيدا شيخ احمد تيان تي وخ ناني غناو لولا لو مو سيدا رك دا فك نا داف كو خول بام لير كو لغي نك بروم تخ اخان نيو تي غناو لولا اي اي اتي ات لغي بور سيدا سي شيخ اك وخ ني كان موي شيخ لغي نك ني خول لان لا ني وخ سي شيخنا احمد تيان buñu ñëwé ci taqdisul ashkhas fi fikru sufi man ko yor ñi jukki bu ñëkk bi ñu wëlbati ba page 549 da fay xam le kan mo cheikh ahmed tidiane mu né koku moy abul abbas ahmed ibn mohammed ibn al-mukhtar denga mi ngi judd 1150 denga continuer di dem waye nak mu wax ci ne ci 1196 ci la tambali taxawal tariqa bi ci tilimsar di jox talibi wirt bat bi may wax nak la bëgg ñu xol ko bu baax ñu deglu ko bu baax wala mastafhala amruhu وكثر الإنكار على تعاليمه من قبل العلماء طرده السلطان محمد بن عثمان صاحب وهران من تلمسان إلى أبي سمغول لم وح موي لم موي ولما استفحل أمره شيخ بمنك دك بني وقت تلمسان نكتي أي شان كتيم أكن بريو جار اليون ba mbir ye di bëgg ëpp loxo loolu mooy istafhala amruhu koo kenn ko wax ci lu baax mooy ku nekkoon di def ay ndëngte def ay ndëngte nit ñi di masla di kii ba mbir ye ëpp nag loolu mooy istafhala amruhu xarila bi koy gën a dëgëral sax mooy wa kasural inkaaru ala taalimihi neena contre ya ak diingat ya di beuri ci am njangale mom cheikh manam contre ya ak diingat ya di beuri ci am njangale mom cheikh tidiane te lolu sax su fekkone ne manam ñi jangul ñokay def dañ nan lolu la kalama li jahilin waye daf ne min qibali ulama ci borom xam xam manam borom xam xam ño juk di dingat ak contre njangale cheikh ba cheikh nekke tilimsan la lola amon ba lola amé nak faradahu sultan manam bour ba ñuy wax mohammed ibn usman moko genné dekk biñu wax tilimsan bi mu daw dem abi samkhoul li la wax li khasla wala tagla sude tag la du tag mom sude khas la ñaari mir mo wara am khas bi dafa wara fek mu wir wara fek ne li mu wax ni dafa am wara fek na ah man khasu ba dafa wax li am rek manon na wax lu rafet mais dam man ma tay waxuma lu rafet khalas man ma wax lama neex waye lola ma neex non te ma wax ko dafa fek mu am ci tire su boba ken dula meuna tepp di dal sa kaw lutax ñuy dal sa kaw yow daga wax lu nekk ci tire amul problème waye li mu wax nak ben amul ci téré yi ñaar itam du deug kon mom lan la bëgg ci téré bi mom lim bëgg moy nit ñi bañ ko xane kër waru ko bañ mais nga créer ko ak histoire bo amul tuumal ko sosal ko ngir nit ñi bañ ko mais mënon nga wax deug rek bo waxé deug du té nga ñak and ak mom ku bax la woon ku sunna wala woon nangam nangam mais tarixam bi dal gis na ci nangam ak nangam waye bur sent histoire waxna cheikh ay mbiram da dem bay upp nit ñe do jog dal ci kawam ak nangam lim wax nak du deug yamu ci mu dati askano ay téré ne téré sangam ak sangam limay wax bo démé dang ko fa fekk té loolu muy wax non bo démé ci téré do ko fa fekk du deug itam manam légui lum bëgg ci téré bi
kon buñu démé ci téré yim wax té moy shajaratun nuri zakiya bo ci démé lim wax amu pour gattal mune al a'lam lizirkli bo ci démé itam lolu mo amu mu'jamul mu'allifin umar kahala bo ci démé lolu amu fa téré yim wax né limi wax fofu la nek limi wax newu fa kon limi wax du deug ay sos la ay fen la dara du ci deug dara lol nak ngagne la ngagne moy wax yo xam tegeewul fen ci deug bu ñewé nak ci ki nga xamne moy cheikh omar al fouti rahmatullah alayhi masalan ci misal rek xeyna bayniss dina ñew ci kanam bu ñewé ci omar al fouti radiyallahu anhu pour diko xamlé xamlé bu ñaaw la koy xamlé manam lamuy wax moy cheikh omar mom mi ngi juddo fi senegal fouta ci ki waye nak mu jugé fa dem makka denga lolou mi ngi ci page 85 mune cheikh omar mi ngi gëné aduna 1797 ci halwar ak yu mel non waye nak après mu jang dem ki nangam ak nangam bam démé hijaz nak amna fa fukki at mu tassefak fi la wax ji nek deg lu len bu baax mu tassefak muhammadul ghali khalifatu tijani ñinga tassé ci mac rek ci mak wa akhadha alayhi manam mu jël ci محمد الغالي عهدا اب وولري مانام اب ديك نانغام دانكو ديف لان لاي ديف موي بنشر طريقتي في بلاد السودان مانام متساره تاريخه بي نيكو دال مان لن جيلناكو مو نيك وارلوناكو لما وارلو كي كانو محمد الغالي الشيخ عمر جليب كي بوب ني مان ما وارلو تساره تاريخ تيجان عهد بوب لا جيليو تي موم وقد فعل تي لولو نك ديف نكو موم شيخ عمر مانام تساره نو تاريخ تيجان مي تساره و الاسلام موم كون شيخ عمر تساره و الاسلام شيخال الاسلام داف دون تساره تاريخ تيجان داف دون خيخ غير تاريخ تيجان daf don motali ko leere gamu amonante won ak cheikh mohammed ghali te moy dina tassare tariikh tidiane mais ay l'islam ak xex ak ñu nan jihad ak jihad baatu jihad amul ci dundu cheikh omar lol moy li ma bëgg wax man borom taqdir askan xam nga legi mom borom taqdir mu wax ne mata cheikh omar mi faatu 1864 اثناء معركه داميه كبير خيخ بو بري دريت خيخ بو خامني دريت جو بري تورو ناتيا خاضها موم شيخ خوس نكو في سبيل تحقيق هدفه كي جيما مانام عمل هدف بيم امون اوبجيكتيف بيم امون تي موي تسار تاريخ تيجان كي بير اوبجيكتيف بوب مو دون خيخ بور امكو ci bir lolo la faato mom cheikh omar faatu ci tolu xareb l'islam de ana tere yi bind ci cheikh omar ana ko mo so wax lolu ana fum ko jele te yi yep delo wu ko fenn de wax joju delo wu ko fenn manam wax la jo xane mom ji waxi bopam la bok cheikh omar dafa faatu ci jema atteindre objectifam te objectifam moy tasar tariikh tidiane légi nak muy xex ngir tassa tariikh tidiane farfa li moy li am bo démé ci jukib ñaarel bi page 30-31 dafa am lu muy netti ci waxu cheikh omar ko wax nettaliko mune yi mom ay xistala yo xamné yu ñuy fent la rek manam cheikhu dal daf koy fent non su fekké né lim wax dëgg la lan motax waxul nangam manam ni liko wa illa su fekkene do ay fent falimadha lam yasuq liqurra'i rimahihi ma akhbarahu bihi an-nabi sallallahu alayhi wa sallam mimma sayaulu ilayhi haluhu fima ba'd
cheikh omar su fekke ne li mu wax deug la cheikh ahmed lom moy wax su fekke ne li cheikh wax deug la lan motax waxul gaay lim mujjé après manam liko yonenti wax ci lol lay mujjé té lol ga amul manam xissab jambar nga dugg ci bir xissab ni amna luñ ko netti lo xam wax ko lol moy lan yonenti wax nako leneen lo xamne ay mbiram fa la wara mujjé té wax ko mom cheikh omar kon cheikh omar dafa laq mbir mi mais amna lu xew kon ahmed lo mi ngi tambali di xam liñu tuddé ghaib ndax cheikh mo net li ak gënt ci gëntu gogou mu am lum ci wax ahmed lo ne gënt gi dañ ko fënt su fekke ne gënt gi nim ko net le deug la lan motax waxul la ko yonent wax ci ni mbirum di mujjé mom cheikh omar légui mom lan moko xamal ne yonent da am lum wax ci ni mbirum di mujjé mu junju fa nak ne zalika ci page 31 li anna masira cheikh omar cheikh al fouti معروف لدى الباحثين والمؤلفين من مانام مجوك شيخ عمر نانا گسو كات ييب خامنن كو داتي بايي نونو ما ليك شيخ عمر ليك دوغال نغي ني سي بن دوت شيخ عمر نان لا مجي ما مسير شيخ عمر رضي الله تعالى عنه نان لا مجي لول داكو بايي ني نيت ني دال اك گسو كات ييك هيستوريان يي مؤرخين والباحثين ñoñu xamnañ deug deug masiru cheikh omar fal la mujjé té lool nak amna ak junju go xamné man mënu mako wax lu mu bëgg wax ci loolu dénga ndax loolu da feñ ci yeneeni waxam feñ ci yeneeni téré itam yo xamné bindon nañ lu ni mel bam waxé lool nak mu junju wax né démal xoli tarjamam ci page 85 moy fiñu genn légg kon limu bëgg wax moy mujjëm moy doon xéxal ab tarixam ba xey faatu lool moy mujjuk cheikh omar ak fatin ba man nam fatwa ci bopum lan la ci l'islam man fatin bo xamne l'islam sax da ko aramal waye lool nak moy xamle gi mi xamle manam cheikh tidiane xamle gi mi xamle cheikh omar legui bay ñes nak dara feñ ci bir ndax da am lu ko jaglel jeureu seigne babakar wahdatu wujud ben nazariya la ben teori la ci walu xam xam lo xamne dafa am borom xam yo xam ñoko siwe don ko wax teori bobu nak nek lo xamne lu laqu la amana sax nit mën na koy jema leral ba far nit ja tobal ko ci nak ne mom dekete da bëgg wax leneen ak leneen ak leneen té buñ sét loy waxam sax loola du ca né waye dal théorie ba djégé na ñu mën la tuumal ci ay tuuma yo xamné tuuma yu ñaaw lay doon loolu waral borom xam xam yu bari buñ ko xamé itam loola du nekk seen bir ñukoy yaatal ak di ca wax wax ju bari amna ñaari déggini itam yo xamne mom lañ koy déggé ci li nga xamne mo né ci téré masalan boy lire ci téré bi ñu wax jawahirul maani bo xamne sidi ali harazim barada mom moko def ci di net li dundu cheikh ahmed tidiane diko jëlé ci mom bo démé ci wax yamu wax ci cheikh ahmed tidiane radiyallahu ta'ala anhu moy wax na ci lu ñuy tuddé wahdatu wujud leral nako neena moy nangam ak nangam nangam ak nangam gogu mu wax nak ma amul lu cey ñaaw lu cey nek wala lu cey aram wala lo xam day nek ak kiver wala té lolu sa hasha muy jige ci laminu cheikh ahmed tidiane radiyallahu ta'ala fofa ca gattal la fa ne moy wujud bi té moy minde fi le bëgg boole lepp ñu xolé ko ben xol ben mbir donte dafa bari manam minde fi yalla bind ki gisine bobu nak mu misale ko comme jëm doomu adama ay cër yu bari la cër yu bari yoyu
man nga ko xol ben xol nga xam da nga nit la wala nga xol ko par parti dat ne manam num tudati manam ay nit ñu bari ay yu bari la manam man nga ko xol ne bari la man nga ko xol ne len la wujud bi itam li ngay gisee xaj xeer tabax mir nit jinne malaka no manam minde fi yalla bo lo xolé dañuy bari ci ni waye amna gisin bo leni xolé ben bir rek lañuy doon kon wujud bi yep manam te moy minde fi su boba da ngay setti yalla manam mu nek ben lolou moy xolin te lol kat xolin la du jëmmi mbir mi lol mo am manam day gis nit di gis lenen waye nak da am xolin bo xamne wala beut bo xamne boko ja xole len lay doon am beut bo xamne boko ja xole yu beure len lolou xam xam bu tege ne la lol du dara lo xamne da am lu leunt lu ci nek wala da am lu graw lu nek ci bir lolou lolou moy li nek ci bir jawahir legui lolou mo nek ci téré bi di jawahir maani ci page 162 té moy jawahir bi and ak rimah bi mi xamlé li nga xamné mom moy wahdatu wujud mune اتحاد ذات العالم في كونه مخلوقا كله للخالق الواحد سبحانه وتعالى وأثر لأسمائه فلا يخرج فرد من أفراد هذا من أفراد العالم عن هذا الحكم وإن اختلفت أنواعه فالأصل الذي برز منه واحد فبهذا النظر هو مم عالم به متساو فيلزم اتحاده وإن اختلفت أجزاؤه كما ذكر في ذات الإنسان أم دوم آدم كم نم أم يعني من جو خالني مبري من جو خالني من أكلم نكانون عالم بيتم ليش نكلب نون من جو خاله سكر في دين وجود بيب نك بن كي بن جسين دو كي لي أم دغ دغ كي جسين جيو نام نين كوي خاله سبوبا لب لين جو هدف واي سبوبا نك لولا دفع يفكني li yep nak moy wujud bi yalla bind manam ci waxu cheikh amul fu yalla duggé ci bir wax yi mom mu bok ak minde fi nek len lolu amul denga amna fenen fu waxe timit ittihadu wujudihi mom alam bi min haythu fayadan alwujud alayhi min hadrat alhaq faydan muttahidan thumma takhtalifu khawasuhu wa ajza'uhu bihasabi ma tafassala ما تفصل ذلك الوجود دينغا مانام وجود ييب بامي بايكو سي يالا لين لا مانام كوم جانرو تاو لغي نك بيم واتش با سي سوف نك مو سي لا سيباري و نك لي نيك نيت لي نيك نانغام لي نيك نانغام لي نيك نانغام لي نيك تابخ لي نيك خير لي نيك خاج لي نيك مبام دينغا لي نيك اسمان لي نيك سوف لي نيك نانغام مي لول ليب بامي باب فاي با سي يالا لولا لين لا kon batay ñi ngi ci walu wujud bi manam doomi adamay wala bok pa doomi adam sax mais minde fi yalla yi lool nak ci gisin bobu nak lool da lay ko tuddé wahdatul wujud manam wujud bi yalla def lenn la ci ben gisin boko gisé moy gisé na bamuy bayé ko ben la wala day melni jëm doomi adama wala yu mel non lool moy lool wahdatul wujud lañ ko tuddé bi nak moy ci deggine bi nga xamne wala firine bi nga xamne mom la ko cheikhna ahmed tidiane radiyallahu ta'ala anhu firé ci jawahir kon man nga xol adna bi yépp gisé ko ben gis man nga xol adna bi itam mu nek ay mbir yu bari yu takalé ko denga su ko défé so xolé lépp mu nek ben gis lolou lay tuddé aljamaa so xolé lépp mu nek ay mbir yu takali ko lo lay tuddé farq ci tasawuf légui lool nak doxinu wala xolinu ki nga xamné mom mo jëm ci walu yalla mesela su boba dara du ko takale ak dara manam ki ku bax la manam ki ku tedd la ki ku soufé la ki ku am xaliss la ki ku touti la ki ku doy dile ci askan wi ki ku ris la ci askan wi lool duñ am xamé yoy duñ am xamé itam nan li lu bon la manam ki ku bon la
ki ku bax ñom ñepp dañuy magal ñepp fonk ñepp jema jëflanté ak ñepp jema manam jëfëndiku ci ñepp jema xol ñepp bëtub yërmëlé jema xol ñepp bëtub xofel jema xol lool lay jariñ manam gisin bobu lool lay jariñ pour nga mëna jëflanté ak doomu adama yi pa ci seen niñu takalé ko wé dédé ci fañ juggé ci lañu nekk ci nangam nga lool moy Cheikh Ahmed Tidiane radi Allahu anhu ci deggum légui lool mo nekk ci téré bi di jawahirul maani ci page 162 té moy jawahir bi and ak rimah bi mi xamlé li nga xamné mom moy wahdatu wujud mune ittihadu ذات العالم في كونه مخلوقا كله للخالق الواحد سبحانه وتعالى وأثر لأسمائه فلا يخرج فرد من أفراد هذا من أفراد العالم عن هذا الحكم وإن اختلفت أنواعه فالأصل الذي برز منه واحد فبهذا النظر هو موم عالم به متساو فيلزم اتحاده وإن اختلفت أجزاؤه كما ذكر في ذات الإنسان am doom adama comme nim am nga xane man nga ko xolé ni mu beuri man nga ko xolé ni mu nek len naka nonu alam bi tam li ci nek lepp nonu man nga ko xolé su ko defé day nek wujud bi yepp nek ben ci ben gisin du ci li am deug deug ci gisin gi yow nonam ni ngi koy xolé su boba lepp len nga koy def waye su boba nak lolo da fay fekk ne li yepp nak moy wujud bi yalla bind manam ci waxu cheikh amul fu yalla duggé ci bir wax yi mom mu bokk ak minde fi nek len lolu amul denga amna fenen fu waxe timit ittihadu wujudihi mom alam bi min haythu fayadhal alwujud alayhi min hadratil haqq faydan muttahidan thumma takhtalifu khawasuhu wa ajza'uhu bihasabi ma tafassala dhalika alwujud denga manam wujud bi yeb bami baye ko ci yalla len la manam comme genre taw legui nak bimu wacc ba ci souf nak mu ci la séparé won nak li nek nit li nek nangam li nek nangam li nek nangam li nek tabax li nek xair li nek xaj li nek mbam denga li nek asaman li nek souf li nek nangam mais lol lepp bami bab fay ba ci yalla lolo len la kon batay ñi ngi ci walu wujud bi manam doomi adamay wala bok pa doom adam sax mais minde fi yalla yi lol nak ci gisin bobu nak lol danay ko tuddé wahdatul wujud manam wujud bi yalla def len la ci ben gisin boko gisé moy gisé na bamuy bayé ko ben la wala day melni jëm doom adama wala yu mel non lol moy lol wahdatul wujud lañ koy tuddé bi nak moy ci deggin bi nga xamné wala firin bi nga xamné mom la ko cheikhna ahmed tidiane radiyallahu ta'ala anhu firé ci jawahir kon man nga xol adna bi yépp gisé ko ben gis man nga xol adna bi itam mu nek ay mbir yu bari yu takalé bo denga su ko défé so xolé lépp mu nek ben gis lool lañu tuddé al jam' so xolé lépp mu nek ay mbir yu takalé ko lool lañu tuddé farq ci tasawuf legui lol nak doxinu wala xolinu ki nga xamne mom mo jëm ci walu yalla masalan su boba dara du ko takale ak dara manam ki ku bax la manam ki ku tedd la ki ku soufé la ki ku am xaliss la ki ku touti la ki ku doy di la ci askan wi ki ku riss la ci askan wi lol duñu am xamé yoy duñu am xamé itam nan li lu bon la manam ki ku bon la ki ku bax la ñom ñepp dañuy magal ñepp fonk ñepp jema jëflanté ak ñepp jema manam jëfëndiku ci ñepp jema xol ñepp bëtub yërmëlé jema xol ñepp bëtub xofel jema xol lool lay jariñ manam gisin bobu lool lay jariñ pour nga mëna jëflanté ak doomu adama yi pa ci seen niñu takalé ko wé dédé ci fañ juggé ci lañu nekk ci nangam nga lool moy Cheikh Ahmed Tidiane radhiyallahu anhu ci deggum buñu démé nak ci li nga xamné mom moy Ibn al-Arab al-Hatimi mi nga xamné buñuy wax wahdatul wujud
ñu ci bëri mom lañ ci wax ndax li cheikh wax mënésu ko sik manam mënésu la dal ci kawam ci né da def nangam ak nangam lo xamné amul ci diini ci wala da wax lo xamné l'islam na ngugo wax ji mom amul lu ci luñ ci bay waye nak dafa am fo xamné nak buñ fa aggé faaw mu leunt kagn moy su fekké né yalla dafa dugg ci cadre mbir mi ñi def ben yalla daf ci dugg dañ ci tuddu baatu yalla suñ ci xass ba ci tuddu baatu yalla rek day tambali di leunt nak lolu moy waral nit di jog di wax né ibnu arabi da fay wote né yalla ak jam bi yépp lañuy bolé mu nek lenn tuddé lola wahdatu wujud ci mafhum ibnu arabi mais mafhum cheikhna ahmed tidiane lim doon wax ci jawahir mom lolu manam dara mënu ko ñaawal dara mënu ko gakkal lélé na ma gis ñen nak ño xamné dé ñi ñew di ci jéma gakkal comme ki bind at-tijaniyya ala daw kitabu sunna bu ñëwé né cheikh dafa gëm wahdatu wujud ba wax ci lam cey wax ba indi yi ma wax ni manam texte bi ma wax bu ko buy jéxal texte bi da nan ah waye nak su féké né nangam la ci jublu té loolu moy li ci cheikh jublu manam su féké nangam la ci jublu kon maana bi baxna loolu moy won né amul fu mu tek tankam manam dulu ñu mëna contar taxaw nan li li la la amu ci dudul nga indi ay jalgati comme ni borom taqdir al-khas def indi len li bayi len li wax ji nga xamne dara du jaleeragul wala indi fam gëna léré mu bayiko indi fam gëna leñbe wala fa nga xamne man na ci dugali leunt lolu def nako ci téré bi waye ko lire la cheikh wax amul luñ ci contre mom légui fan lañ mëna amé ay leunt nak moy buñu aggé ci ibn arabi hatimi nga xamne légui yalla ak jam bi lañ wax ne mom la ibn arabi bolé mu nek lenn manam bu nan wahdatu wujud bobu yalla daf ci duggu jam bi daf ci duggu legi jam bi ak yalla ñoy doon lenn kon amul luñ nan yalla nan jam non amul li am moy benn mbir rek la mo am ñu tuddé lool wahdatu wujud lool nak amul deg ibn arabi waxam lool neeku ci mom itam loolu nekkul ci waxam la ca nek nak bala ko nita wax day lire ay terem wala mu wax ben texte bo xamne ibn arabi wax nako man ma ngeek ay texte yo xamne yep ci futuhat makki la joge yep day dak ne jëmmi yalla moy jëmmi jambi lol mom amul ci futuhat jëmmi yalla moy jëmmi jambi manam man ma yalla dedet lol amul ci futuhat wa ko xamne nak yaage futuhat nga ibbi ko xol ba xam lan mo ci nek ci gattal xamna ni ibn arabi taxu ñu jog tay waye pour leral touti rek ci walu wahdatul wujud ibn arabi ab existence lay wax pa jëm wujud ci ibn arabi mom mi ngi wax existenceu dara amam ak am ci bopam moy ben am muy amuk yalla legi leneen li am lepp nak ci amuk yalla la nek amul ak amuk bopam mom mindeef amuk bopam mawjud la mais nekul mawjud bi zatihi man amul wujuduk bopam genn gu wujud mo am waye ay mawjudat yu bari mo am nita ngi fi malaaka ngi fi xaja ngi fi mbama ngi fi xera ngi fi tabakha ngi fi lepp ngi fi waye yoy yep sen existence amul manam existence bi am nga xamne ci lañ taxaw moy bu yalla misal bi gëna leer moy nit ku taxaw ak ku wëru ci kawam ki wëru dafa taxaw wala taxawul manam kan mo taxaw ñaar taño taxaw kenn taxaw wala ñaar amna noy xolé daal ni ah ji de ñaar lañ ndax kenn ngi ni taxaw waye bo xolé ki ab taxawayam dafa dépendre ci taxawayu ke manam ke bu rando rek mu daal mom dafa wëru manam taxawatul dañ ko wër ci nangam kon amul ak taxaway li taxaway bi am ben la fofu moy kenn ki xam dafa taxaw legui nak kim japp na kim wax ne mo taxaw koch moy yalla lenen ludul mom nak da wiru ci mom wiru gi moy kenn munuko indil existence bopam mom mindif kon wujud bi ben la te moy ye wujudullah
وجود الله suko defé lool lay léral ci futuhatul makkiyya ci bo démé ci jukki ñentel bi page 84 da nga fekk muy wax lool ifsahu bi ifsahun bima huwa al-amru alayhi i'lam anna al-amra haqqun wa khalqun wa annahu wujudun mahdun lam yazal wa la yazal wa imkanun mahdun lam yazal wa la yazal wa 'adamun mahdun lam yazal wa la yazal فالوجود المحض لا يقبل العدم أزلا وأبدا والعدم المحض لا يقبل الوجود أزلا وأبدا والإمكان المحض يقبل الوجود لسبب ويقبل العدم لسبب أزلا وأبدا فالوجود المحض هو الله ليس غيره والعدم المحض هو المحال وجوده ليس غيره والإمكان المحض هو العالم ليس غيره ومرتبته موم العالم تي موي مينديف ييب بين الوجود المحض تي موي يالا والعدم المحض تي موي محال فيما ينظر منه الى العدم يقبل العدم سوني خولي تي عدم موم عالم بي يقبل العدم وبما ينظر منه الى الوجود يقبل الوجود بني خولي تي والو يالا فمنه ظلمة وهي الطبيعة ومنه نور وهو النفس الرحماني الذي يعطي الوجود لهذا الممكن manam mumkin bi te moy alam bi la koy jox wujud mom moy yalla subhanahu wa ta'ala deng leral leral yu ler nañi ci batay ci page 170 da fay wax lolu ma huwa aynul ashiya'i fi zawatiha yalla du mom moy aynul ashiya'i fi zawatiha subhanahu wa ta'ala bal huwa والاشياء اشياء يالا موم موي يالا رك مبير يي اي مبير لا بل هو والاشياء اشياء واخ جوج لوكو غنا لير امول دي في فتوحات لا نيك باج 170 جوكيب نينتل بي طبعت دار الكتب العلميه 1999 ما هو عين الاشياء في ذواتها سبحانه وتعالى بل هو والاشياء اشياء اسك ما نغي ندغ لو غنا لير لي لينا كون ني جال سي وحده وجود كون ليرنا ميم سي ابن عربي صح خينا دا فا اموم لنت موتاخ نيت ني دال سي كوم وايي بون سيتنتالي وخم دا نان جيس ني لولا امو سي صح وايي لولا صح نيكول سي تاريخ تيجان لا نيك سي تاريخ تيجان نيكو دون تودي وحده وجود لولو موم دو غراو مانام lu leer la ku dem ci futuhat ku dem ci jawahir dang ko fek legi ñu ñew nak ci legi nak lu ko jotale tariha tijan kon bo deme ci page 550 ci bir taqdisu ashkhas jukki bu ñeek bi dang koy fek mu ne ab tariqatu tijaniyya ka ghayriha min at-turuq as-sufiyyah al-mukhattatati bi diqqatin بنيت على وحدة الوجود معنى الطريقة التجانية بنيت على وحدة الوجود طريقة التجانية نينكو سوس نينكو تخوال سي وحدة الوجود لنكو تخوال اسكو لولو دقل ولا اي تاخان لم جبلو سي وحدة الوجود نك موم بروم تيري بي موي نغم ني ليب يالا معنى يو سي سجم يو يالا نغا خرمي خجبي تبخبي مي لونه lepp boko bolé moy nek yalla lool moy wahdatu wujud lool lañu fondé tarikh tijan kon tarikh tijan lutax nit di wax astaghfir di jéglu yalla yow bu féké yow yaay yalla loy jéglu bu féké yaay al-abid wal-ma'bud bu féké yow yaay ash-shakir wal-mashkur bu féké yow yaay yalla yaay jambi yaay khalq yaay khaliq yaay makhluq légui yow jamu gi pour lan la nena tarikh tijan ñing ko fondé ci wahdatul wujud manam ñing ko fondé ci ne lepp yalla la legi ci ban texte la fondement bobu am amul dar do ci deug lool wax ju ñaawa ngi ni legi nak dafa waxon fe ci tilimsani ne tilimsani dara aramul ci mom mune lool lepp bina ana ala aqidatin على عقيدة وحدة الوجود من لول ليب مين كو تك سي وحدة الوجود كون كو گم وحدة الوجود
kon li nga gëm moy dara aramul kon tariikha tidiane li ñu wara gëm ñom ñepp moy dara aramul tariikha tidiane ndekete kon jigen man na seyek magam ju gor bu kenn wax ay sey ay tak dede man nga tak te do sey ñun lim bëgg moy falal ukht tahrumu ala akhiha manam mun te seyek mom manam ci walu sey lañuy wax jigen man na sey ak magam ju gor wala rakam ju gor ci tariikha tidiane fan lañ ko tek ndax ahmed lo mo waxal ne lol man na nek bo gëme wax da tu wujut te mom neena tariikha tidiane ñepp gëm nañ ko manam buniyet ala wahdati alwujud kan nak sunu serigne ci ak talib yeb danak ci deglu ahmed lo mom dara ara mu juñu ndax lan ndax dañu gëm wahdati alwujud tariikha bi lañ sos ci kaw wahdati alwujud mu wax ci page 551 ne wajadtu tijaniya manam yuqarriru aqidata al-ittihad wal-wahda fi mawatin kathiratin jiddan min jawahirihi manam fekna cheikhna ahmed tidiane mu nek ko xam da fay saxal wahdatul wujud ci ay place yu wute yu bari lol ci tere bi di jawahir maani kon kay ñun yaqku nañ nekete ñun dara aramul ci ñun ak suñu serigne وجدت التجانية يقرر عقيدة الاتحاد والوحدة في مواطن كثيرة جدا من جواهره وحدة الوجود بيغا خاني موي ليب يالا لا تي كو گم لولو دار ارامول سي ياو منغا سيك سام راك بو جيجين ولا سامك بو جيجين ياي مننا سيك دومم جيجين داخ ارام سي بوبام باتو ارام موفو اموت lolu tariikha tidiane bi xam nañ ko sos ci lola nak mom xana mom dañuy xey di ndialot lolu mo nek ci page 551 mu ñew ne ci page 554 mu ñew ne walam takun aqidatu wahdati alwujud bi tabi'ati alhal hikran ala tijani wa mu'allafatihi bal talaqahu anhu ashabuhu wa tawallaw muhimmata nashriha mune aqida wahdatu wujud lepp yalla la dara aramul aram amut li am moy yow jambi ya yalla yalla moy ki suko defee manam doto jamu yalla yow isqatu takalif la koy waral moy wonene lepp yalla la moy lila yalla sante doto ci defati dara ndax yow yaay yalla noy jamo sa bop ak ban jeri la am loy ragale sawara yalla numuy ragale sawara wala muy bëgg aljan amatul ndax wahdatu wujud la moy lepp yalla la daradu manam dara ginnul lolu manam yow yalla nga li yalla la xeer bi yalla la xaj bi yalla mbam mi lepp subhanallah lolu nak la wax ne tariikha tidiane mom la gem neena nak fi ci page 754 neena lolu nak du ciagene at tidiane kesse moko gem de te bind ko dedet waye ay talibem dañ ko jange ci mom ba nopi di tasare wat wahdatul wujud diko tasare gaay ñom ñoko ki ba pare diko tasare ci ñukoy tasare nak ñan ñoo ci gëna reey ñan ñoo ci gëna manam bari luñ koy tasare mu doora in nak bayñas xam nga li dafa wara tax ñepp taxaw face ak mbir manam mom ben dafa wara genn ne nangam mako wax na wax lool mako wax mais xam xam lan mako wax mais assumer nako mako wax mais nangam mako wax dama joom mako wax na wax ne mako wax baatu mako wax waxugo ba legi mom da nan téré ba nit ñé ko wax nit ñé wax né nanga ma nga ca mais dara néwu ci waaw légui pass 554 bi mu wax né wahdatu wujud mom tidiane du tidiane kessé mais talibé mi ñom ñoko jël mu né ci 555 nak continue lim doon wax ñi talibé yi nga xam ñoko jël ci cheikh ba paré tassaré ko mu né amma cheikh ibrahim yes nak néna koku mom denga faqad kana akthar at-tijaniyin al-mutaakhirin tahqiqan li'aqidati wahdati al-wujud mune al-sheikh ibrahim yesnak mom moy tijan yi mujju te bokku ci ñi upp wala bok mom mo upp lum doon jema saxal pass passu wahdati al-wujud manam mawlana al-haj ibrahim
neena koku mom daf ko don saxal mom yamul ci lol sax haythu bana zawiyatan istaqtabat tijaniyin min kaffati bilad gharb ifriqiya ilayha litarbiyatihim ala hadhihi alaqida mune dafa jil ab zawiya tabax ko pour jamu yalla de zawiya bi la tax mu tabax ko moy tijani di joge fo nek di ñew fofu mu leni tarbiya ci wahdatul wujud mu len tarbiya ci lepp yalla la mbam mi xar mi dal ma lol su boba nak wahdatul wujud ku ko gem rek da ngay def isqat takalif manam li yalla war lo ne nang ko bayyi doto ko bayyi arab amatul li yalla waxon ne nang ko def doto ko def ndax ndigal amatul ki digle su fekkene man ki digle lu muy def yow yaay ki digle yaay ki ñuy digal noy defé doto def doto jaamu yalla mais doto bayilu aram ku gëm wahdatu wujud bi manam ci deggin bi mu fi indi ni deggin bobu nak la wax ne ci lañ ko gëmé ci la ko cheikh ibrahim niass gëmé ci la ko cheikh tidiane gëmé ci la ko talibé cheikh yi gëmé ci lañ ko fondé tariikha bi itam lool nak saga man xawma saga wu gëna reey loolu saga wu gëna reey loolu xawmuko ndax neena وحدت الوجود موم دا فاي وارال يي دا فاي وارال الانسلاخ من الاوامر الشرعيه گم وحدت الوجود داي تخ گين سي نديغلي يالا يي گم وحدت الوجود داي وارال التجرؤ على مقارفه النواهي الشرعيه داغي ام فيت سي لي يالا تري وون nga man ko violer واي تام گم وحدت الوجود داي وارال التسويه بين الايمان والكفر داغي يمالي گم اك كي اك ويدي ньо يام سي ياو ndax manam kuñuy gëm ak kuñuy wedd ci bopam mom mo fadul amati yépp wahdatu wujud dakoy waral wahdatu wujud day waral muwalatul kuffari wa tark mujahadatihim day waral nga and ak yéféri té doto xex ak ñom mukk abadan légui loolu mom wahdatu wujud daf koy waral loolu mo nek ci téré bi li nak subhanaka hadha buhtanun azim السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته واو الاستاذ شيخ محمد كما تياو واو جيري جيب سي تونتو ام سلو يوي اك ياتالي اك ديلو واي ان شاء الله تعالى خمنا كون دانيوي نييو سي جيرويملو تومبو بي مودي لاج بي مودي بوروم تاكدي سلاس خاص اك تيريم نكا لا نيو جانغاتي واخو كيغا خامني مودي سيري شيخنا احمد التيجاني سي بير تيريم اكيت اي طالبم nakala len jangate ci manam gestum ci téré bi nga xamné modi taqaddisul afkhas manam borom téré bi ban jangat la dem ci serigne cheikh ahmed tidiane ash-sharif di njitu tariqa bi nga xamné buñu tuddé tidiane rek ñepp dem ci cheikh ahmed tidiane nakala ko jangate ci bi térem naka non itam ki ñi nga xamné ay talibem la naka la len gisse ci gestum bi nga xamne ni def nako ci li nga xamne modi tariqatu tijan njitu tariqatu tijan modi cheikhna ahmed tijani ban jangat la def ci bir terem waye ñi di ay talibem di kangamam nek ay muqaddamam nga xamne ñuñu siwe la ñuñu xam lañ ban gestu la def ci ñom lolu modi juroomelu laaj bi insha allah taala waaw xamna ci juroom benelu tombu bi ci lañuy manam baye nak ki nga xamne modi al oustad cheikh mohammed kama tiaw jurom benelu tombu bi modi anayam masalay xam xam yo xamne borom tire bi ak tire bi ñu koy bot bokku diko weddi ci tariqatu tijaniya tamu sakci li dal modi ñaari laaj yi mujjé ci al oustad cheikh mohammed kama tiaw ngir mu andil ñi ci leral comme ni mu ko defé ci yenn laaj yi lenn lu ci ne mu andi ci delu way li modi ñaari laaj yu mujjé insha allah taala di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq defal ñu taysir wattu ñu waye def ñu nit ñu ñaw ta mëna sellu insha allah taala di am bekté contenté insha allah taala di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bal ñu suñu bakari dembu suñu bakari tay ak suñu bakari suba insha allah taala waaw seigne babacar jeureuf manam buñu xolé buñu ibé kitabu taqdis taqdisul ashkhas fil fikr sufi bi dem da lañu gis né mom danaka ñiko gëna ñor moy ñi nga xamné ay tidiane lañu kilifa gi ko gëna ñor itam moy cheikh tidiane
saasu inde ay waxam même su ande ak yeneeni wax dana jël waxu cheikh mom commentaire ci lu ñaaw waaw commentaire ci wala deggin ci deggin bu graw bo xamne man na am sa amul ci wax ji wala man nako deggi neneen nu gëna rafet bi cheikh ahmed tian di wax ni al waliyu haqiqatul waliyi ci page 58 ci jukki bu ñëkk bi ci taqdis ashkhas fi mu wax ni haqiqatul waliyi an yuslaba min jami' as-sihat al-bashariyya haqiqatul waliyi deug deug waliyi moy ko xamne dañ koy sippi dañ koy selbu ci lepp lo xamne moy jikko manam moy melokané doomu adamay wayatahalla bil akhlaq ilahiyya dañ koy sol nak da fay rango jikko yalla yi bil akhlaq ilahiyya jikko yalla yi mom bim ñewé ci li nga xamné mom moy 59 pour commentaire waxu cheikh mune fa ibaratu sahibi jawahir maani fa wadihatun la tahtaju ila tahlil haythu wadahat anna al-waliy yatajarradu min jami' as-sifat al-bashariyya wa yattasifu denga bis-sifat al-ilahiyya lol nak moy commentaire bu ñaaw bi ndax lol amul ci waxu cheikh wa yattasifu bis-sifat al-ilahiyya lol amul te lol wax ju ñaaw la itam wa yattasifu bis-sifat al-ilahiyya ndax ku ñu bind mënul melokaano yalla yi al makhluq mënul loolu waye nak jikko yi yalla am mindeef sax da ko am waye mindeef yalla mo le di sorti jikko joju manam bax lewet denga tabe yoyu ay jikko yalla la moko may mindeef waye nak ña nga xamne dañ leen ci sol ñu rang leen ci dindi seeni jikko doomu adama dindi seeni melokani doomu adama rang leen jikko yalla lool moy deug deug waliyu ak tabam da ngay xamne du tabuk doomu adama ab mbaxam du mbaxu doomu adama lewetam du lewet doomu adama deeng da fay dépasser lool te lool li ci jitu moy yoonentou bi alayhi salatu wassalam ko xamne lu ko way meuna ngagne tam man na la jéggal loolu ci xaqi boppam ak yow doomu adam doxé noonu ak lépp même tabu yonent bi sarsam yu'ti ataa man la yakhshal faqa noonu nga koy toppé nag moom yonent bi sarsam muttasifun wala mutahallin bil akhlaqi ilahiyya mutahallin bil akhlaqi ilahiyya waaye laysa muttasifan bis sifati ilahiyya loolu moom moo ci dugal loolu ngir mën a wax ju ñaaw lolu moy ben masalan suñ ñewé ci fi cheikh ahmed tidiane di waxé lu jëm ci walu fathu waxna mo abd aziz dabbar ku ci nek wax nga lan moy fathu bam ñewé nak mom ci page 61 mu waxné wa mimma la shakka fihi anna ha'ula iman hirafihim fil fikr an idrak mafhum awliya illa faqad janaw ala al islam wal muslimina jinayatan kabira ليس من جهة إضلال جمهور غفير من أجيال الإسلام فحسب بل من جهة فتح الباب على مصراعيه أمام أعداء الإسلام لكي ينسبوا إليه وإلى المسلمين ما شاءوا من ني ما اندي سيني واخ نك موي شيخ تيجان اك دبار ني نيو جادي سي ديغ ديغ بي نام سي لي موي وليو اك لي موي فتحو يمل نون نيوم ديف نان اي غراو اي غرافيتي با ام ديف نان اي مبير ay togn l'islam ak julit ni togn gu reere jinaay kabira lolo sax du tiageene reereel giñu reereel nit ni dedet waye buntu biñ ibbi ngir nonu yalla yi meuna dal ci kaw l'islam manam ñom attijani ak dabbar ak yoy reereel nañ nit ni ga mais lolo taxuma wax sax waye buntu biñ ibbi ngir l'islam nonam yi mana dal ci kawam lool rek moma ci gëna metti li la wax li la commentaire waxu cheikh buñu démé ci fi cheikhna ahmed tidiane radiyallahu ta'ala anhu doon waxé ci lu jëm ci walu al arifuna billah
manam nit yalla yi lele nit yalla beugul kuko xam ci manam nit yalla bo beugul kuko xam manam dafa bëgg laq dafa bëgg daw nit ñi songu ko faaw mu def ngir dakk leen lo xamne lu haram la ci zahir manam lu haram la ni ñu gis na def na lu haram ñu ne ki du dara ñu bayiko dem faaw ngeen japp lool lool moy li ñi def lool nak bokut ak kuy def lu ñaaw nit ñi di la gëm dedet fi mom ci jawahir li ñi wax moy ko xamne lu ñaaw day feñ ci bëtt nit ñi ñu gis ko ne moko def dat koy bayyi lool faaw ngeen japp ko dat koy bayyi manam aarifuna billahi aarif billahi su defé ludul nona ngir dakk nit ñi dañ koy bayyi la duñ ko song dañ koy bayyi masalan señ babakar diallo dafa am nit ñu ko bëgg def sëriñ té mom dafa bëgg jublu ci boromam ndax nit ñi topi wuñ ko yalla mais aduna tax ñu bëgg nek ay talibem ngir mu lijeenti len ay bir ngir mu nangam ngir té lol day yéxal doxub sëriñ daw nit ñi nak comme nit ñi dañ ko sonal mu yoré bitélu sangara masalan bimu yoré bitélu sang dañ ko ibbi tour ko wala bok tour ci lu bari yor li ci def di keundeng ni manam xam nga mandiwul waye ma ngay keundeng gi ko gis da e ki do seigne babakar min do wax ki de yakuna ki de du dara dat koy bayyi mako gis muy nan sangara te amana sax nanu ko nak dago dafa yor bitel bitel len la dako tour waye wonena melokan wu tax nit ñepp daw ko waye nit ñepp bañ ko dawe nak mu da dem bokut ak ñu ne ki de seigne bi dal seigne modou kamala tuddu mu yore bité sangara di nan di mandi ci bopam ba paré ñu continuer diko def sëriñ lool mo amul ci tasawuf amul ci jawahir amul ci waxu cheikh amul ci dara nit ko xamné dañ ko xamé ay wax yu dul deug ba paré continuer diko gëm muy nek sëriñ di nek wali yu lool amul ci waxu cheikh amul ci waxu tasawuf amul ci dara nit ko xamne dañ ko xamé ray nit ba paré continuer def ko sëriñ lolu amul ci waxu cheikh amul ci li am moy ñu xamne def nga nangam ñu bayila nga dati continuer nek ci leneen ma nit ñi dal duñ la songu duñ xamne dañ dogu ne yow do wali yu waye mom buy commentaire nak ci page 69 da fay commentaire ne dafa melne cheikh dafa wax ne wali yu man nay nek di nan sangar ni legui di continuer dem te teewul mu nek wali yu nek fi nangam te cheikh le muy wax ne bu ko nit ki def ben du nek jëmam xayal lay don ci nit ñi dañ leen geuleumal ñaar du nek lu muy habitué di ko def itam manam benn yoon biñ koy gis ci lañ koy bayé ci lay amé jamm bokut ak commentaire bi moy kuy xey di nan sangara kuy xey di fenn kuy xey di ndialo kuy xey di nangam diko def diko répéter di nek ca te téewul nga nek wali yu lool amul ci tariixa bi amul ci tasawuf itam waye mom non lay commentaire ci page 69 buñu ñëwé nak ci page 121 dañ koy fekk ñaari waxu cheikh yu cheikh wax mune ñaari wax yi boko mengale da nga gis ne wax ji amna contradiction amna reng-rengi manam wax ji togul wax ji du wax jo xane wax ju ki la benen bi moy ittirab attanaqud nak incohérence ak contradiction moy mandarga mi gëna wir xam nga wir na ci waxu cheikh bi ci lim wax mom neena lolu wir na ci waxu cheikh bi tanaqut ak itraf neena ñaari mbir yoy nak ñoy mandarga yi gëna woné wax jo xamné ci bakkan la tégué manam waxu cheikh bi dafa bëgg wax ni ci bakkan la tégué té amna contradiction té du dëgg té yalla taxul itam manam ci bakkanam rek la ko tégué lol mo nek ci page mom neena waxul ken dara legui li mom xana du daram 121 wa
قارن بين هذا وبين قوله ترى كيف التناقض كيف أن التناقض والاضطراب هما السمة البارزة والمميزة للكلام الذي يصدر عن الهوى لينا جابنا لبقنا كواخ يغا خمنا سن شيخ كان جاي بمتوغي شكنا مسيد لمن رحمة الله عليهما دون واخ لأمنا يو خمنا من منو مكو واخ dama bëggoon mu toog ma jox ko téere bi mu jàng ko nit ñi dégg mu firi ko lii moom leer na ma ne bokk na ca yooyu moom ndax yii maanaam bokkul ca yi nga xam ne maanaam waxoon na ko ci làmbiñam dégg nga boo demee ci page 174 foofu daf fay wax ci wàllu bi cheikh di wax ci kashfu بام باري دافني وهذا التقول كالذي قبله مردود عليهم والحق ما قاله الله تعالى لي غانا غنا واخو شيخ مني واخ جي نك او صوص لا كوم ييكو جيتو دن نين كوي ديلو وات تي دغ نك موي لا يالا واخ مني دغ جوجي نك موي دغ جي وير مي خانا لنين ويرم لودول موم وما عارضه فهو الباطل قطعا لو ووت دغ جوجي موي اي نين يو وير lol mo nek ci 174 wax yi nak wax yu ñaaw la yu wax sunu serign mais comme dañu nek ci jamono yi wax ak leral motax ñu wax ko waye yellul sax ñukoy genné ci sunu kaddu diko wax ci sunu haqu serign bo démé ci 215 dafa wax waxu muhammadul ghali ali harajim barada bi mu wax ci cheikh ci 213 ci souf ni cheikh nim daan waxe ay bir yo xamne ñewugul yo xamne dina am te bu ko waxe day amé nonu te lolé itam wax nañ ko ci haqu ibnu taymiya ay talibem ku ci melni al a'lam al aliyya bo ci demé dana am ay bari yu wax ibnu taymiya ibnu qayyim itam ci madarij salik wax na né ibnu qayyim da nañu wax lo xamne ñewugul waye bu ñewé nonu mu ko waxe non lañ koy gisé ak yu mel kon lolu du problème waye mom nak bam waxé wax yoyu dafa wax ci 315 ci kaw wa mimma la shakka fihi anna hadhihi تصريحات خطيرة واعتقادها مبيد للقلوب فإذا كان النبي لا يعلم ما يؤول إليه حال أكثر أصحابه فكيف استجاز هؤلاء لشيوخهم أن يعلموا كل شيء نجينك ييق أي خلا أي وحي ييق خلا ما يوحي جوجو علي حراز النفس نجي شيخ دينك لو خمنا يولن تخمكو خمول ينبير صحابا نوني مجي نقل بيان واي نيويرك داني sunu serigne dana wax nangam ak nangam nangam te nam ko da non la amé ay tiaxan la li la wax ci 215 bimu ñewé ci 217 dafa wax waxu cheikh bimi firi wa indahu mafatihul ghaib bam paré nak mune inna aqalla ma yumkinu qawluhu huwa anna fikra haula dakhilun ala alislam wa aqidatuhum fi ilmi alghaib aqidatun fasida mune liñ mëna wax dal moy ñi dal seen xalaat bi moy cheikh ak ñi wessu gannaaw ñom seen xalaat bi dal xalaat bu l'islam daf ci jox te bokku ci seen passeport biñ am ci xam xamu geybu lolu passeport bu yaqku la bu ñewé ci page 231 dafa wax cheikh ahmed jall doon waxtaan ci luñu tuddé faybul fathi faydul fathi fath ab faydam su wacce ci doomu adama daf koy setal ci bakkar yi amon dat di dugal melokanu sel nak ak selte ak njub ci ab xolam ak yu ni mel lolou la doon wax ba melne comme ay malaaka ak yu mel non ka annahu min jinsil malaikati ndax sel gi mi sel mom doomu adama bop faydul fathi mune وبهذا يقول بعصمتهم خمغا شيخ سي جواهر واخنا ني اسم موم اب يوننت ريك كويا ليرنا فوفا وايي موني لي نك لي مي تكت موي موم دافا بوجا واخني كيغا خامني فريد الفتح غاني نكو موم معصوم لا لولو او ساغا لا نخ سو فكاني دينا دانيو واخني معصوم موم كين لا تي موي اب يوننت nga ñew waxu jambur nga genné ci né kon lim bëgg wax moy wax jëlé nga xamné kene waru ko gëm ci l'islam moy dang ko saga té lol yépp yow ya commentaire lola motax lélé day commentaireal kenn né masalan qushayri dafa gëm ismatul awliya né wali yi dañu nek maasum
lool fa la ko tek ci ben taarif nangam kon lool lima ci degge moy nangam te qosay di am buntu bo xamne special pour woné né manam ken wërte gëm masha ismatul mashayikh manam masa serigne fi duñ ay masum da fay leral lool ci ci parti bu mujj ci téréem yow nga dem gis ben taarif da ci mëna déggé lool bam neex ko nak mu ñëwaat gis né qosayri dafa wax lool mu né gis nga qosayré ngi def na tanaqut ndax wax na féni nang wax na fi félam wax yow ya ci déggé lool waye fi moy waxam ju leer naka nonu cheikh ci biir jëwaye daf ci wax ju leer nga ñëw fi muy waxtane faydul fatih nga ne kon isma la bëgg taxal fi wa ngir wut loko tumalé denga kon lepp lepp mënuma ko wax damay tepp kon damay tepp lu béré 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 ñu dem ci 295 dafa indi waxu bayyes radiyallahu anhu waxu indi timit waxu ki nga xamné mom moy cheikh omar gannaaw wax joju nak mune ci 295 laysa li muslimin tijaha hadhihi al khuza'bilat illa an yuhawqila wa yastarji'a wa yaqula hasbuna kitabullahi wa sunnatu rasulih mune wax yi nak bu ko ab julit degge te wax yi kat ay khuza'bilat la manam ay sos la ay wax yu dul deug la ay tiaxan la wax yi bu ko nit degge dafa wara wax rek la hawla wala quwwata illa billah dafa wara wax itam inna lillahi wa inna ilayhi raji'un dafa wara wax itam hasbuna kitabullahi wa sunnatu rasulih wax yi nim grawé dal yow la hawla rek nga ci war tek ak inna lillahi wa inna ilayhi raji'un moy waxu cheikh omar bi ak waxu bayyes wax jiko liko jitu nak moy 294 waxna ne cheikh tidiane mom kenn la ci ñinga xamne dañ doon politique rek ci walu ala hisab sunna manam dañuy daanel sunna su yonenti bi ngir taxawal seeni tiaxan wa lool la jang lool la jangale mom cheikh lool la xamal ay talibem lool lañ doon tasare ñom itam doori ñew nak ci waxu cheikh omar ak bayyes door ca tek commentaire bu ñaaw bobu bu ñewé ci page 97 day wax ni té lolu ci min ngañ la saga tarikhati jaar ak tijaar yépp moy diw sangam mom kana sufiyan tijaniyan kana za'iman sufi za'iman ay sos la ndax neeku kimi wax neeku ci za'im dafa dugg matul dara mu gennat ci tarikha bi kana za'iman sufiyan tijaniyan légi nak bam ko nekk nak après mune summa hadahu Allah yalla gindiko buñ né da nekkon ci nangam yalla gindiko lam nekkon fawu ay tiaxan nen ak gindiko umu ci kon ya ca nekk liñ leen lim par ben di woré né ñooñu mom sanku nañ ña ca faato manam cheikh tidiane mi bop yoonu ak bép talib bu mu am ci jamono nga xane kashful hijab ñam bind ñepp ci cyankote lañ taxaw rafu niqab ñim bind ñepp ci cyankute lañ taxaw ñoo ñepp sanku ni ndax ñoo ci tarixam lañ faato de nga legi nonu ngay ñewé nak nga dem ci ithaf nga dem ci nukhbatu ithaf nga dem ci rawd shamail ahli haqiqa ku dama téré wé nga ay tarajim la ci wa tarixa bi lool ñepp ay nit ñu sanku rek lañ ñi tarjamal nonu loolu bëgg wax ndax suñu diiw dafa bokkon ci tariikh tiyan yalla daat koy gindi moy tariikh tiyan ak cyankute la kon lolu nak sunu serigne siñu am ñepp ci cyankute gog lañ nek kon soxla wul muy tuddu alhaj malik ci téré bi waye alhaj malik kon daf ko bëgg boole ci ñi sanku ndax mom ci tariikh tiyan la faatu seigne hadi touré bayyes mam khalifa abdallah yes denga Cheikh Omar Cheikh Saïd Nourou Seigne Babacar ñepp Alhaji Abdou Daba mam ñepp dañu di Seigne Abbas Sall denga ñepp ci cyankuté légui nak ba doora ñëw lu ci ñun ñi fi nekk ni ñun ñepp ci cyankuté lañ nak kañ lañuy gindiku suñu génné ci tarixa bi motax ci page 200 wala bok 300
waxna ci ne bu fekke tidiane nga nga gaaw genn ci tariikha bi lol nak manam du waxam mom nga xamne mom moko bind wax ko waye da ko toxale ci kenn ko xamne doon na wax lol ab geussu nak bo toxale dara rek sa wax lay doon ndax toxal dara ci geussu likoy waral moy nga koy deugerlo di wonane yaag moma and wala nga ñew indi ko pour weddi ko ki nak do ko indi pour wonane ñom ñaar ñoo and ko ni tam mom lim wax moy ku nek tariikha ma jigen fa in kunta tijaniyan fabadir ila al khuruj min at tariqati gawal genn ci tariikha bi lolou mo nek ci page 300 naka nonu so deme ci 335 allah allah ji ñu sikkar def ne lolou 335 allah allah ji ñu sikkar def ne lolou bidala yemul ci bidade daf ne lolou bo degge nit ñi diko wax rek bo degge nit ñi diko wax da nga xamne dama da ngay japp ne ay nit aw wol wok ay xat ak reub ak njaay all yo xamne dañuy xëccu am med lolou lañuy nuru moy azikr bil lafdhil mufrad deeng te lolou waxon nako ci 283 waxon na fa ne وبدعية هذا النوع من الأذكار أمر واضح لا يحتاج إلى كثير بيان بل هو ذريعة إلى ضلالات لا يعلم مداها إلا الله ما نام الله الله يوم ما نام بدا لبولير نان بوخان جيرو سكي يمولك بدا واي دا لي يوبتي اك تانكوت غو خاني فامي تيري يالا رك خم موي غاي واخ الله الله تي يوي مو ام سي تاريخ بتن seen wëjëfë yi tam kii na ko yooyu yëpp am na mais yooyu yëpp mënee su ko topp te jumaa jaa ngi jege tabaarakallah kon nañ yemadi foofu waaye am na yu bëree yeneen yu mu wax ci tariqa bi ñu ñëw nag ci laaj bu mujj bi mooy dafa am ay masaail yu bëri ay masala yoo xam ne dañ cee wuute borom xam-xam yi boo demee ci téere day am ñu ko nangu am ñoo xam dañ koy dàq bépp masala boo xam ne noonu la mel nag kenn waru cee takfir kenn wala nga war ci ngagne kenn ngagne yu toll non buñ démé ci page 36 da fay wax ci walu gis yonnati bi alayhi salatu wassalam mune fi da fay leral adam wuqu'i muqabalati nabi sallallahu alayhi wasallam ba'da mawtihi kenn munta gis yonnati bi alayhi salatu wassalam ganna bi yonnati fato té lolu cheikh woté nako serigne su bari wote nañ ko ni ci tassoy wote nañ ko te loolu itam am na ci téré ay lay borom xam xam yu wérante nañ ci lu bari bind nañ ci ay téré waaye nag moom dafa jël ay responsable daan ne wa anna man idda'a dhalika képp ku woote woo ne gis nga yonente bi salaa salaam moo xam ngay cheikh wala ngay keneen imma ñaari mbir moo mën a am kaadibun li nga wax du dëgg ak soskat ngay doon aw mulabbasu alayhi mamkurun bihi mudallalun day fekk ne koo xam ne dañ ko lëntal maanaam dugal ko ci ay njaaxum yu rëy réeral ko ñaar ñii rek lay mën a doon mais nit munul wax ne gis na yoon affaire nekk dëgg te moom muy nekk ku baax déedéet ab fenkat wala koo xam ne seytaane ko dugg rek ñaar ñii ñoo mën a woote ne gis na yonent bi kon lan la jàppee sëriñ si ko woote lu mu leen jàppe loolu laaj bi day dellu ci moom ak képp kuy déglu waaye nag même baab boobu boo duggee boo demee ba 52 pas 52 baamu waat na même wax bi waaw baamu waat na benn wax ni amma man jaana yuxbiru wuquua ru'yati nabi saa sallam fil yaqamati fa majmuatu ñi nga xam ne ñoo jot a woote ñim xam ñoo xam ne woote na ne gis na yonente bi ñoo ñan la mu ne fa majmuatu min addarawish awil mulhidin ñoo xam ne majmua boo xam ne xaalafatil kitaaba wa sunnata wal ijmaa wal maaquul maanaam ab groupe lañ kilig lañ koo xam ne ak ab bande boo xam ne ay wëyu ak ñoo xam ne dañoo weddi yàlla ak ay maanaam ay nit ñu sànku maanaam ñii ñoom ñoo ko woote moo tax falam yajuz an nusaddiqahum fi daawahum tilka moo tax kenn wóorul leen a dëggal ca lañ wax lañ wax moom lañ dagu ne ay caaxaan ci loo xam ne masala wuute képp la mu bëgg leen a boole al mulhidu nag
ak yu ni mel bu fekke bina ala al qubur manam jakka ma armel ñu daal koy tabax miri ko wala yu ni mel al bina ala al qubur bobu waxna ci wax yu graw deng ci page 80 waxna ne manam mashahid yoy ñu defal nit ñu bax ni des ko warono dindi kur tok ngir top bu fekkene top yalla amna waye nak lam man tuhika hada tawjih al nawawi al karim denga alladhi kana fihi akbaru himayatin li janabi at tawhid wa a'zamu saddin li dhara'i shirki waqa'u fi shirki ci page 80 mune waye nak bañu yonent bam digel ke ñu riyole ko nak ndigal gog nga xamne mo gënonu baax ci sam tawhid nit ñi ñu violé ndigal gog fa lañ tabbi mu ne waqa'u fi shirk dañu tabbi ci ak mbokalé ak shirk lolu ci page 80 la ci 83 mu ne la adhunnu li ci jukit ñaarel bi la adhunnu annahu yabqa ba'da hadha at-tawdih fi nafs al-muttali'i 'alayhi شك في كون هؤلاء المتصوفة يعبدون أصحاب القبور. من فيم تولني فيما تولني شجس بي أموت الشك ساكة كيف بكو جس لي ما وح أموت الشك ساكة بوي شك ساكة كنه متصوفة يدني جامو بملي. مثلا بودي من فاس ولا قدم كي روض شان أحمد تجاني ولا روض شيخ حاج عمر ما روض شيخ حاج عمر ما مباينس deng ma khalifa nga dem ci cheikh haji malik ak wa keureum ak yini mel ak nafa nit ñi nekk di ñaan seen soxla ak yini mel yoy la haramal ba aksi nak neen fim toll ni rek sik sak ematul ne ñom dañuy jaamu xabru yi lol mo nekk ci 84 ci jukki ñaaral bi mu ne gis nga ñi narono dugg ci diine ji متصيف يي نيولن دي بارة حيث ان هؤلاء المساكين الهاربين من عبادة الاوثان المتمثلة في الاحجار والاشجار والانهار ونحوها سرعان ما يصابون بصدمة عندما يجدون الاغلبية الساحقة من المسلمين الى الاسلام من المنتسبين الى الاسلام يعيشون كعيشهم ويعكفون على عبادة مراقد الموتى من غاي بغونو دغ سي دينه جي بونو ريري فن جوغي دي دون جامو اي خيرم دي جامو اي كي بغا توب داوسي بونو داوسه داني ام لولن بيت لي لن بيت موي نديكتي فن جوغي وون اك فن تابي جي بن لا فن تابي جي موي دانيو فك ني لي اوبو سي ادونا لي اوبو سي ني اسكانو الاسلام لي جي اوب تي موي نيتي تاريخي نيو جي اوب ni ëpp ci ni askano ci nit l'islam ndekete ñoom ni ñuy dundé moy ñoom nañ doon dundé fañ jugé ñinga doon jaamu ay xërem ñi itam ñi ngi jaamu bammel yi ñu tim manam ci yaare bammel yi nga xam daal ko dañ ko def ci tariika bi ci tariika yëpp manam loolu la bëgg wax né manam loolu ay jaamu bammel bo démé ci page 176 da fay wax ci walu barkelu ci desitu gayu bahi te mom amna lum ci joto barkelo kon nak bu fekkene lim wax fi deug la warnako dello wonno dello yoyé mu jëlon te muy bagage yo xamné ci manam jeexital serignum la bok ci pa 176 waxna ci ne denga ñoñu daf leen tuddé at-ta'ihin fa anta tara ha'ula at-ta'ihin alladhina la yadruna min ayna yushra'u lahum an yaltamisu al-khayr wanma ya'muruna an-nasa bima ya'tunahum min al-munkarat kom di barkelu ci desitu gaay baaxi mune hadha qalilun min kathirin mimma yuwaddihu mawqif al-mutasawwif tijah at-tabarruk bil-muqaddasin wama lahu silatun bihim dañuy barkelu ci gaay ak bepp mbir bo xamne nonu la ko waxe ci 79
waye non la waxe ci walu tawassul itam ne lu haram la ak yuni mel yoyé desu ko jéxal kon fofu lañuy taxawani rek ci masail yo xamné nit ñi dañ ci wuté waye mom bam ñëwé daf ca génné nit ñoña ci sunna génné len ci ak mbax yobul len ci ay ëtti ciankuté tek len fa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.